sa keur dafa bari ay mbott jinax kout wala wagn utiliser nga produit bu nek way amo ci pexé wawal wa sawara entreprise ak ñoo ci xarañ traitement anti cafard anti acarien bactéries moisissure sen ligay set and ak professionnalisme hotel ci 77 552 64 19 ñu ñew sa xol sedd régler sa problème. Serigne Tierno Jalaluddin borom xam xam bu ñepp ragne fi ak bitim rew mokal alquran ak secret yep yi ci lambo so bëgge mu sétal ci diiru 10 minutes mu wax la lepp lo bëgg xam ci sey mbir ba ci sa étoile likoy taal ana borom soxla yi nga nek bitim rew bëgg keet wala visa wala out liggéey ci lu gaawa gaaw say aajo faju Serigne Tierno Jalaluddin mo ca gaaw ay cangay ak sunguf pour ubbeku ngir kuy out liggéey wala bëgg yokuté bo dé commerçant wala businessman bayré chat muslay ngir défar sa yaram hôtel Serigne Tierno Jalaluddin amna ci pexé nga bëgg sa jëkër wala sa jabar gën la nop té bañ la wor nga nek ak goor wala jigen ci dir bu yag te mënuloko tak Serigne Jalaluddin amna ci pexé ngay def examen bac wala nga nek université numéro bango 77 841 25 26 fukki ni di gas fukki ni di soul da fek yoro pelu Tierno Amadou Sow ak ay lo ragne ko ci mbirum set mo xam istikhar istikbar setu sunguf wala ramlu mu waxal lu leer ci sey mbir ak say sarax ana ñi joy faru rap wala ñi new katan bam na la yakal sen negu sey wowal Tierno Amadou Sow ci 77 244 44 46 galaju poche bi ngay gis mo la mëna dëddelé ak ndol ak xam xamu sunguf bu rañéku lol ci mbirum chat lamagne wala ubbeku hotel gaaw Tierno Amadou Sow jot ko ci 77 244 44 46 li nga def kërëm dara neexuma si xamoon naa ni réew nga ñàkk nga teggin mais pas à sa point di manqué sama yaay de respect sa kan mu bàjjan sa bàjjan bu fumiste bu nafeq bu seytaane boobu xam nga kërëm su ma amoon lu ma seet yi ñaar yëpp daañu génn kër gi wala sax moom mu dem bàyyi la fi que ça soit la dernière fois nag naxoon maay kilifa kër gi te lu ma neexul du fi am bu ma amati sama bàjjan yaa ko gën a fumiste yaa ko gën a seytaane yow kër gi yow la mooy sa problème yow mënoo ma fase may ma sama baat nga noppalu ak li may def ci kër gi yëpp naa la xamal dara na gis nga boo ma fasewu fii laay toog di la naqaral di naqaral sa ndaay te doo ci man dara bu dee ay door mu ay door safatuma xam nga ni léegi dama ko wëmis dama see ñàkk jox Mariama arrêtel arrêtel balaa may def lu ma bëggul def xanaa defati man du ma sa morom ju naa doom boo xamante ne bu la magul di ñaar yéen a maase modèle sa langage booy wax ak man doom ñaata doom nga
Yore buñ ma néwon sax ya jur Sénégal ñay du mu ko wéti. Yow mom bonheur de toi rien ne me surprend. Da nga jaay ñak tégen. Lé doon mi ngi ñew. Dé damaay tak ñaarel. Sama yaay doom lay tak. Dina sey def lo dul def. Ñu jamm suñu daqaat de mak suñu baram da do ci mën dara. Bul bay dé. Yow bul bay. Da nga joom de par do fi dañ fi gis aw. Ani aw bokk gisé war na. Ma dafa mëna mala jappé jëkër ya. Akal di yow rek lé dé. Yow xam nga ni do jëkër. Lay dool mi na. Do. Duma bête ni nga mer. Te ma dérangé wat. Je suis très heureux. Tu sais que Dieu est bien. C'est le plus important. C'est vrai. Parce qu'il lui a donné. Il a plus besoin. Il est venu. Il lui a demandé. Rek. Moi, quand je l'ai entendu, l'année de Diakadji, si je n'ai pas pris le temps, mon fils est venu à Diakadji. Je sais qu'il est bien. Mais ce qui est le plus important, c'est le faire. Parce que Dieu, c'est ce qu'il a besoin. Té li mom moko mom ném na mu amé metti na lol way ñepp xam nañu xalé yi bu ñuy dem duñ tango dañuy jéeg jéeg rek nga dégg ñu na dem na té li ñu jël baxul geej amul bankas ñun dé suñu jamono fi réew mi lañ daan tok daan liggéey di jarignu té ñom li ñuy wuti bu ñuy yëkëté seen suuf tank fekk ko fa xeyna dañoo yaqamti rek waye sant yalla bu baax da nga gëna yokku muñ ta gor gor xamni wa jaax ji ñi ngi la koy jaalé bu baaxa baax ñi ngay bañ ma dugg ci appartement bi jaay wa jaay ngi bëgg bëri té néwon na appartement bi jaabante bëk dugg bë génn bi amatul mais limay ñëw ngay may génné non damay bëgguma yoy nonu manam dugg bë génn bi warul am yaay comprendre est-ce que bayil ma dem gérer limay gérer lan mo xew mais limay wax moy yow prof ici joga oui français bi nga toj ko woor ben boy mu na fi échec ñu ñu plaignant. Donc il faut que nous prof français vous maîtrisez la matière bi toj ko futi leer set mais instant bi beugutuma ci dougal kenn ndjay mais yow tam ndjay nanal action bi du lo xamantene da ngay dougal kenn guéné kenen dafa sensible français bi lu koy def bay mama débrouiller bay dama débrouiller li di ay futu pak mu wara nek ay résultat yu ko ngay nanal man mën nako toj bay ma toj même ma essayer abdou ki tout lay don rek du ay luñuy tatone wara dar kenn fi seuss ni monsieur silla yow est-ce que ça va wër nga est-ce que yow mais wër nga bu démé nan ko nga xamantene demi ibadou la gën xamul lu mu doon mais koku day sen koku il est trop sérieux pour affaire yoy nonou ngay gis nga bu mu lepp taxlu amna lo xamantene dalon dama daw duma dalat ren dama bëgg dedet bu dugg ci yoy wax ma kenen ku dul ngay wax ma kenen monsieur silla lan non gis nga xolal dañ koy baye yow dañ koy baye sax dañ koy baye da nga tapet ni ñuy baye te nga encaissé paré gis affaire de mafia amul ragal xam nañu met na lol way sante yalla bu baakha baax di la wax dal lu mu alaykum wa alaykum salam yam ngelam jamarak sa doom dem na ak tay buñu gawantu parce que nit ki meuna fogg lu amul meuna yaakar lu amul dañ len tay te dal wa ku baax yow yow nan nga ñuy fekke ah soxna ci am nakar lol ñu doom ji da dess ca geej ga ya nga gis ñi ngi ni di ko dejeel mu metti lol nga nan li ñi yaakar amul la ñi yaakar lu am ak lu ñak am bañam nga bal ma señ bi suma waxe nañ leen tey dafa am fuma ko wër waaw man nak waruma ci Sénégal nak loy wër rek foga wër ku dé ñak nga nar ko dugg na fi genn fi man ni ngeen di def ak seen yaram yi ne xam lu ngeen di ndul lappar lappar ñak fayda rek nit ki ñak mënoko defal mënoko wax leen xana na ko jerejeul tudal yalla ak sama dama dajal ki kay tudd yalla passe wul ci limu nekké may leen ma tuti ma won leen firnde bi ko na may ni firnde ak fenne li bu am won duñ ko wax han bu am won duñ ko wax
Moussa! Akbar! La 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 la
Ah! Yow Fat da nga dof wala yow jinné da la japp wala da nga ami rap Fatou bay do raté mais wax nga may ko ma sama rap ngeen bëgg xam yow ki dafa rap ngeen bëgg xam ñu won sama rap da ñu la yeen yow ni la Fatou la moko do ci bir yow da nga dof wala la dal yow liggey mo la fi yow sa raxas day fakk ndaba n'importe quoi lan la bé oui reina ma jogol yo dina ligel ci sa ka nabbi yo da ngay jang am fi lek gisego dara keur gi ci jëm bobom ngay genn Serigne Tierno Ousmane Ba serigne bi fajj aajo yi lepp mu wër ko ci alcorane karim nga bëgg tukki mu deugër nga nek bitim rew amulo liggéey wala nga bëgg kayit hôtel gaaw serigne Ousmane Ba defal la ay ñaan sey mbir soti ak ay ci impuissance sexuelle nga bëggo jubbo ak sa jabar wala jubbo ak sa jëkkeur hôtel gaaw mu defal la ay cangay ar la ci chat ubbi sey buntu wërseuk hôtel ci 77 271 77 12 wala ci 77 087 79 42 serigne Ousmane Ba ak mo ay ci ñaan Avec sa technologie ProLaser X3, Elixir Dubaï Ben Imperfection Tisayaram. Des dindis les plus tâches, rides, boutons, cicatrices, vergetures, manam réo Tisayaram, Tidir Bougao, Tessader des Gunnerafet. La gamme Elixir, spécialement conçue pour rendre votre peau plus belle, douce, sans aucune imperfection. Romtech 77 441 08 18 ci walu po po boko sonalé day fayu moy indi tache ak vergeture xam xam bu bess indi produit bu bess bu effacer tache ak vergeture ni éponge di effacer craie perfect glow
moy sen crème effaceur bu bess bi essayez ko sa tache yep deñ odis diw yi taxam jabot sa garab bi tey ko comment ça tey ma sa garab bi ndax lan soxlawumako ya gëna xam limay fajj xam nga ni li fajjuma nga ma koy jox mais attends mais yow lu la dal yow médecin bi mo prescrire ordonnance li dang koy nan en attendant sa opération di ñew nga na ma muté garab bi lima dal xam nga ko li fajjuma ma señ yaay dajana ak mom tay mu jox la solution nga ni do jël solution ndax lat fierté dang may baye ma dé parce que t'es orgueilleux écoute-moi bien yow légui sama digënté mu señ yaay nga ci bëgg duggal ak lu ko dëkk bi di waxal non lâche ta dé mais yow yëru moma l'an dernier fi la ben école bi nek alma di proposer meilleur somme nga ni do dem parce que bëggo wor proviseur bi trop de fierté mo lay andine man ma dé ah da nga bëgg man ma dé pour nga dem tak benen jabar lo nga bëgg yow est-ce que tu t'entends parler yaangi dégg sa bop pour nga dé man dem tak ci kenen kon effort bi muy fournir pour lan la mbeug nga delu ci nga am solution nga ni do ko jël xamna bu baax fi ma fété nopi nopi massa nopi bébé moy metti né massa massa bay joy yow tamit bay joy li yeb arrivatu la ni yeb moko digal fatou pour gagne yo xamna lolou man tay gis na lolou bu leer nañ ni ma don lam lamé yeb xamna ko mais na saxol sa bi yo mom xol bi bornu sax day jang rek dina ci jël sa may solution ferme ya n'importe nopi nopi yow tamit bir bi day metti bu baax ha ki dafa soxor ba nga xamanteni mënuma la wax moko yebal mais t'inquiète legui yow teudal bu baax fi ni ma dem pharmacie xol lu ñu la def d'urgence pour ta suba ma yobul hôpital teudal bu baax allonge-toi massa nopi yow tamit may dimu message na ma ñaari xaritu jëkërëm néna la nekuma ñaari aw buru kërëm la première dame fo nek ci mi rew sama jëgë non di dir ay malisa délo na ko ay mbokam pour man rek aw buru kërëm la première dame ñoo na xalé bu bëkk xam nga ko xamul bur say la ñu nako bur déna xam nga yow aw nga wala ñaaral yow da nga perte ndax nekkale nga waye tay nak la lay won ni fi c'est chez moi tay la lay news ba nga bëgg yow la tax mëno baye sama yow lo tax la seyta tay yaangi sama bon yow ñew jël sama jëgël waxatuma nga yow da ngay dem sa bon di am loy wax seytane amu ba jé yow lay dem gën nañ lé ci wax soor ma tam gën nañ lé ci soor ma son soor la ci avant que je fasse ça gën nañ am mos gën nañ lé bi ah parce que dombo goor bi mo am motax nga bëkk ko ray da nga soxor n'importe quoi lu ko dal tu es responsable
Monsieur. Mariama. Ça va? Ça va bien, merci. En fait, tay waxu Moussa mo fi andi won. Moussa. Waxtan nak sama rak papa. Mom spécialiste la. Mo bëggon mu jël ma Moussa en charge. Jappalé ko ba xélam délu ci. Lool lo ci xalat. Lool lu rafet la. Action bu rafet la doxal. Su nga nit bu ngeen xasse ba bokk école. Ñu né dé ngeen bokk classe. Ñu né dé ngeen bokk lu ngeen doon ut moy bak. Ben ngeen. Ben sabu. Kon su nekké ci tolof tolof rafet na. Nga geustu ci li nga man def ci li nga man dox ci tank yu baax yu ne dox waxtaan na ci trop am na aussi leneen lii nag xaalis la xam nga Moussa seen situation kër demeewul noonu dama bëggoon ko joxal ma ko yaayam parce que bëgguma ci feeñ Mariam tu m'as vraiment touché. Gën nga ma touché. Parce que yow li nga def lu rafet. Mais nak lo gis dafa wara fess. Surtout nga def lo xamné Yalla da ko bëgg yonent bi bëgg. Su doon sama sago ci sama xalaat comme dang ma doyloo parce que lii ku doyloowul nit doo ko def doon na ma gën a neex nga waaxu sa tànk dem toog ak yaayam jébbal ko xamal ko ne ko il faut ñu am benn spécialiste en psychiatrie. Parce que Moussa dafa disjoncté rek hein li mu gis ci geej gi do doon bopop nen genné ci nonu ni ñi dé ci kanamam ak guddi gi xamné rap yépay job mu genné ci dafa disjoncté rek koku il faut ben spécialiste pour mu encadrer ko ba délo ci xélam té bu boba ya amna yaakar né dina mëna def bak kon nak xaliss bi waxul ak say tank dem ba ca yaayam nga jébal ko ci la gëna rafet bon d'accord bu dee loolu mooy sa xalaat dinaa dem ba ci yaayam jox ko ko insha allah jërëjëf jërëjëf Mariama merci beaucoup je vous en prie monsieur ñun école ñun la waroon boo demee nag parce que gis nga xel pousu la rek bu réer xale dina ko for mag dina ko fo jërëjëf jërëjëf man nga jàppale lii ngay def man nga ko defal ah monsieur sama devoir rek laa defaat encore xam naa maa ngi ñëw daw balaa moo guddi merci. Maman, ça va? Yéen ci jàmm. Alhamdulilah. Man de Moussa laa ñëwoon seet si ni. Sakara bi di ñëw dama lay toog bu mu ñëwee ba léegi waxu la kenn na mu wax démb tey. Ginnaaw xam moom ba son wuyoo ma. Wax naa ko ba son na mu wax ak kenn. Mu ma damaa jaaxle jaaxle naa torop sax. Maman Moussa boo gisee mu dugg ci li yëpp pour bëgg la jàppale. Man loolu xam naa ko mais waxtaan naag sama benn xaritu papa moom spécialiste la xam nga plupart clandestin yi bu ñu jëlee gaal bi dañuy xaw am ay dépression dama bëgg nag mu suivre ko ba xelam ñëwaat ah loolu di amee dinaa kontaan ndax ñu ma am bu wéeru ma ko gën a ndax moom doom laa am dëgg la ma kineen ñu ma mën a am bu wéeru ma ko gën a ndax moom doom laa am dëgg la métti na trop maman
Li nak mala ko jox xamna ding ko soxla yow kula bayyi mama dara umpu la ci fi ma jaar ak Moussa inshallah amna may ñew dem malay bay bay rek ma daw dinañ ko deg Mariama xamewom poudre magique sourire bi nga xamné moy jox samay beñ éclat bu machallah ak traitement bu neex te yak lol ñu bari dañuy faté li xet bu neex baxé ci yaram non la baxé ci diir motax fuma tollu damay gannaayo sama spray magique sourire té non la yombé jëfëndiko waye bal bi koy tiré produit magique souris yi la ndax ak magique souris rek ñeppay d'accord gam complète magique souris bi amna ci marché sénégal yépp sa cœur dafa bari ay mbott jinax kout wala wagn utiliser nga produit bu nek way amo ci pexé wawal wa sawara entreprise ak ño ci xarañ traitement anti cafard anti acarien bactéries moisissures sen ligay set and ak professionnalisme hotel ci 77 552 64 19 ñu ñew sa xol sedd régler sa problème serigne tierno jalaluddin borom xam xam bu ñepp ragne fi ak bitim rew mokal alquran ak secret yep yi ci lambo so bëgge mu sétal la ci diiru 10 minutes mu wax la lepp lo bëgg xam ci sey mbir ba ci sa étoile likoy taal ana borom soxla yi nga nek bitim rew bëgg kayit wala visa wala out liggéey ci lu gaawa gaaw sey aajo faju serigne tierno jalaluddin mo ca gaaw ay cangay ak sunguf pour ubbeku ngir kuy out liggey wala beug yokute bo de commerçant wala businessman bayre chat muslay ngir defar sa yaram hotel serigne tierno jalaluddin amna ci pexé nga beug sa jëkkeur wala sa jabar gën la nop te bañ la wor nga nek ak goor wala jigen ci diir bu yag te mënuloko tak serigne jalaluddin amna ci pexé ngay def examen bac wala nga nek université numéro bangok 77 841 25 26 fuk ni di gas fuk ni di soul da fek yoro pelu tierno amadou sow ak ay lo ragne ko ci mbirum set mo xam istikhar istikbar setu sunguf wala ramlu mu waxal lu leer ci sey mbir ak say sarax
ana ñi joy faru rap wala ñi new katan bam na la yakal sen negu sey wowal cerno amadou sow ci 77 244 44 46 galaju poche bi ngay gis mo la mëna deudele ak ndol ak xam xamu sunguf bu rañeku lol ci mbirum chat lameñ wala ubeku hotel gaaw cerno amadou sow jot ko ci 77 244 44 46